bahaja kor jombro fade no bahaja góor day am doole. Rasoul bio ginnaaw bi mu leen yembaloon doole góor moo jëli nag naaru góor indi teg naaru góor mooy seen produit kattan 100% bi nu moo ñaale ak cette plante naturelle si biir kër gi bul amati benn njàqare naaru góor mooy sa partenaire bi gën a wóor da ngay mën da ngay yàgg efficacité 100% am endurance am appétit si kaw lal bi da la koy defal livraison à domicile en toute discrétion si surtout naaru góor di sa partenaire bi lay jox confiance saa su nekk. góor day am doole. jërë ngeen jëf mbokk yi nga xam ne yéen ñu bàyyi xel fii ci Albourakh Events TV ñu ngi am mbégte kontaan àndaat ak yéen comme ni ñu koy defee saa su ne nuyu kilifa diine kilifa aada yëpp ñaanal way daw li tamit yàlla yëral leen te xaar leen àjjana ñaan ñu tëdd si loolu hôpital yàlla fëgg seen bopp waaye duñu fàtte mukk ñu caabi féete ginnaaw ñu leen di ñaan suñu borom dimbal leen ban dellu saa suñu biir bu baax a baax ndax nju te du wees te des nag suñu borom a koy sàkkul boppam waaye ñu ngi nuyu tamit fépp koo xam ne doomu réew maa ngi fa waa diaspora bi yëpp fépp doomu réew maa ngi fa nuyu di la jaajëfal ndax tukki neex na waaye ñibbi si moo ko dàq di baaluwaat àq bu baax a baax a baax ñëpp di baalaat ñëpp àq ci weeru ci bis bi sedd bi nga ñu mën jóge bi bisub tabaski bi di ñaanal ñëpp tamit jàmm waaye tey maa ngi fépp fi nga xamante ne nii mooy benn barak ci ki nga xam combat bi dox diggante ki nga xamante ne nii mooy Ama Baldé Gris Bordeaux ak combat yi su taftal te dama fekk fii ki nga xamante ne mooy Armé bu benn barak bisub la 30 juin lañ nekk ba léegi Armé maa ngi lay waaw mon ami maa ngi lay fay di nuyu képp kuy dégg suñu kaddu di profito di baalu ñëpp àq di baal ñëpp àq aussi di ñaanal suñu way dawlu yi yàlla yërëm leen di ñaanal ñi tëdd ci lalu hôpital yi yàlla fëgg seen bopp di ñaanal bépp jullit jàmm di ko ñaanal suñu bopp di baal ñëpp àq di baal ñëpp àq aussi di wax yàlla bu mu dogal àq suñu diggante waaw di nuyu waa benn baraak bi ma dëkk Kër Massar Malika Yëmbal Buun comme ni ma koy waxee rek kuluhum képp kuy bëggee Armé foo nekk rek maa ngi lay nuyu di la siyaare di la baalu ak ci bis bu sell bi ñu jógee. Armé ñu dëgmal bis bu am solo muy le 30 juin ngay sëy ba seetlaale ki nga xamante mooy ndigal gis nga nag combat bi nga xamante ni noonu la taxawee avant tout combat bi sa digganteeg ndigal soit bi la ma ko waral. waaw le 30 juin bis la comme yeneen bis yi yaakaar naa bis bu ñu gën a fonk yeneen bis yi sax la. waaw bis bi nga xam ne moo ñu gënal bis buñ mën di am ci kaw suuf waaw pour l'instant waaw ndax dayoo bis bi la ñu ngi ci nekk ci wàccaay du choix ci man waaw wax dëgg yàlla li ñuy wax rek des fois li jàmbi di bëgg ak li yàlla di dogal ci moom du am waaw ñun ay mbër lañ ñun ñëpp te ay nawle lañ te ku ci te tamit ay adversaire lañ waaw fu yàlla dogal nag sa combat ne bii la promoteur yi bëgg wala amateur yi kon amul lenn luñ fay xalaat dañ koy jël bëre waaw ndax ñun ñu ngi ci làmb. nga ne sànq si biir wax nee nga bi moo la gënal si li nga xam sa carrière si boo mës a bëree sa carrière adversaire bee toll noonu wala lan la. non du ci adversaire bi ci tolluwaayu làmb la ak suma taxawaay waaw parce que. yu ma gëj a gis laa gis ci làmb ji waaw beneen leneen lu doon nelaw lu gars yi réveil xaw ma yee boog mu jaaxal ma lool mu leer ma ni man instant bi waa gox bi ñoo ma gën a bëgg ndam dama daan bëri ji bëgg ndam ba mu jaaxal ma man mais ren waxuma la mais tout tànk yu ndaw yi rek ñoo ma gën a soxla ndam li kon kooku fi mu toll amatul lenn lu nga xam ne tey maa ngi koy xalaat wala maa ngi koy kii lu dul dem jëli ndam rek indi incha allahu rabbi waaw moo tax làmb ji gën a diis ci man. mais gën a diis yow nga jël ndigal nga toog yaakaar naa combat bi nga taxaw si plateau Albourakh loolu plateau spécial ba ngeen waxante ñaam mu wax la jël combat bi ngeen wàcc rek combat bi taxaw nga jël combat bi ñu bëri naan Armé wu jël ndigal est-ce que combat bi. non wax dëgg yàlla xanaa ay plateau invité nañu fa. te xam naa ne moom mooy sàkku loolu sax moom naturel moo bëgg a bëreeg man. moo bëgg a bëreeg man. moom wax na ko waxati ko man it nit laa comme ñëpp rek
soit boobu mu am ba nit ñi bëgg ne combat bi kat neex na lu may def lu dul bëreeg moom ñaan yàlla bis ba ma jàpp ko duma ko daan ko wan ni ko duma sa morom après akolaat ko ñu jóg dem seeti leneen loolu rek moo fa des. duma ko daan ko. non loolu amul xalaat waaw bis bi moom loolu mënta ñàkk. parce que ndigal boo déggee sax lu ma danaan armée soxla na waaye dina xam ne moo gën a soxla te nekkul fii la war a jugaatee ci làmb. non fii laa war a jógaatee nag il est temps waaw. moo dama ko ñaan dara. kay sarax ndongo njaay bala mu tibb ak dooleem foofu laa toll de te yàlla xam na ni maa ngi liggéey lu nga xam ne war na maa mën a may ndam lu gaaw a gaaw xalaatuma ci sax yàgg waaw xalaatuma ko du ma tëdd sax di xalaat dina yàgg parce que maa ngi ay jàmbaar yu nga xam ni ñu ngi may teg xeetu coono bu nga xam ni ba ma dalee bëre ci làmb ba léegi def naa presque 12 ans de carrière xanaa 2011 fin 2011 ba léegi ku ko nekk ci làmb yàgg na ñu ngi may teg xeetu coono boo xam ni musuma koo tegoo waaw xeetu coono bu nga xam ni ak xeetu entraînement yu nga xam musuma koo entraîner lépp rien que pour bëgg ndam muy suma grand Talla Diop ma koy nuyu ak suma kër si fëgala bu Malika ak mafia bi yëpp maa ngi leen di nuyu di leen siyaare bu baax a baax waaw di profité tamit di nuyu sama gars yi nga xam dañ may jàppale waaw non ñooñu faaw ma sërëxal leen ndax xel day fàttu suma turandoo Père Ali Ndiaye Martalia maa ngi koy siyaare bu baax a baax di ko bëggee ci bisu it bu ñu jógee waaw di wax ne Moussa Alga bu soobee yàlla semaine bii dina ma gis ndax làmb ji bëgg naa mu jënal ma ci bolog yi waaw mën naa ne frère am père am mooy bëre sama doomu turandoo ak waa Alga yëpp ñu sànni ma ñaan te xaar ma te xam ne semaine bii bu soobee yàlla dinaa leen fëgg si maa bëgg mu jàpp ci biir bu baax a baax waaw. mais bu ñu ñëwee si ki nga xam ne mooy carrière Armé ñu gis ne carrière nekkoon si benn dynamique xam nga bu ñuy wax diggante li ko dalee croisement Tali Diallo sax laay waxee du ma wax yëmbal croisement Tali Diallo ba jàpp li nga xamante ne nii mooy ay albaay ñax ñëpp dañ naan wax naan armée suñu borom commencé teg nattu après mu ñëw nga jël benn combat mu yàgg loolu sa digganteem ak ki nga xam mooy mbay guy gi mu yàgg boo xamante ne ngeen bëri ko ñu bëri ne armée dafa oyof ci combat bi xam nga ñu nga jëlaat ndigal est-ce que ndigal tamit diisaay bi nga xam ne ndigal diis na ko tamit du indi jafe-jafe armée. non diisul ndigal diisul mbay guy gi sax diis bu tax ñuy wax feeñu fa amaana yàlla dogal ndam moom moo ko war a am bis boobu rek waaw waaye daal. ndigal diisul. non ndigal diisul de. ndigal jegewul diis sax. non jegewul diis sax waaw bis buñ baraada feere mu xam ni diisul de. mais est-ce que di nga seetaan nga sorti yu mujjee def. non seetaanu ma ko nag wax dëgg yàlla. nee na arbitre sifflé moom bu la neexee mën ngaa ñëw taxaw rek comme nee ni ma def ak yow fexe ba ital la promoteur utal la ku la fay nga bëgg te combat bi taxaw nee na boo demee bu la neexee rek nga ñëw rek ñëw taxaw takk jaaj yi taxaw ci moo bàyyi ko. waaw wax dëgg yàlla loolu moom moo ko def moom moo ut promoteur moo fexe ba combat bi taxaw ma ko ciy saluer di ko sant bu baax a baax waaye man combat jafewu ma tamit nag wax dëgg yàlla bu dëgg rek neexee man maa ëpp ay adversaire ci làmb ji maa ci ëpp adversaire waaye liñ naan xeeb nga xal mu lakk sa dàgg boo moytul moo koy dal de waaw li mu foog moom fi mu toll nii soit yëpp mooy li mu foog intérieurement armée bi damay ñëw jaar jàll te daa am lu nga xam man dama ko war a dabu ci làmb dabu sax laay wax ndax mu ngi may bëgg a rëcc parce que mënu maa teg benn dynamique ñoom ñëpp ñoo départandoo wax jee fi nekk nii ñoo départandoo de même année wala année bi bis topp comme ñeneen ñi ñu rawee rek noonu la rawee même année lañ duggandoo ci làmb saison bi duggante rek yàlla da doon dogal ñoom dañuy daan di daanu armée da doon daan di dem léegi nag il fallait que bu armée dee daanu nag force ñooñ dinañ ko dab si noonu la mën a demee mais dara loolu mbiru suñu borom la waaw. mais en tout cas de toute façon mooy kon li nga wax ni moom dafa am lu mu yaakaar kon da ngaa yaakaar ni ko yaakaar na ko dafa jàpp ne dafa nooy wala lan la. non loolu moom man samay nit sax xam nañ loolu ñoom garaam Modou Kan ak ñoom taalaak xam nga gars yi ñëpp xam nañ ni kii stratégie lay teg rek ndigal ñun xam nañ ko
moom musu fee bëre Côte d'Ivoire wala Guinée combat yi mu bëri fii la ko bëree Sénégal. adversaire yi ngeen bëri ak moom am na différence de bu ci am xanaa mooy nu mu tuddati nu ma ko mën a waxee sax xanaa de différence bu nga xam moom danaan yaacaaral rek. diisu lan déedéet. xeex bi wala bëre bi. ndigal ñi ma bëreel gënu leen a diis de waaw. bu bis boobaa dinañ xam ba xam diis na wala diisul ñu yàggatul 2 semaines wala matatul 2 semaines waaw semaine moom ak tuuti jaratul sax wax ji di bëri dañu ñaan yàlla muy suturaal jaamam rek mu suturaal ñu may ñu ndam ndax soxla nañ ko lool képp ku ñuy bégee wala nga am ci ñun benn cofeel ñu ngi sàkku nga ñaanal ñu lool rek lañ fi dese nga ñaanal ñu rek. parce que dañoo gis ni tamit depuis bi ngeen présentation combat bi dañuy présenté combat bi lépp nga naan ko ndigal fii yombul. te li nga yaakaar amul ndigal dafa am lu ma boole yow dafa nga am lu ma boole yow te di nga xam bu la 30 di nga xam du ma sa moroom. waaw xam nga lu tax moom damaa gis ci ay ndax dañoo def ay plateau def nañ yeneen plateau mën naa la ko kii mooy plateau Kewel Info def fa plateau mais ñun ñeent ñu fa nekk yëpp boo xoolee bi ma jàngatee affaire bi ñoom ñëpp man lañ bëgg a bëreel mel ni man dañoo gis ci man benn kii wala dara ndax nañ seen bopp nag bari loolu daf maa gën a touché waat mais yàlla baax na. mais lan lay def si yow boo di déggee mbëri yëpp kenn ku nekk déclenché jox ma armée benn baraak jox ma armée ak armée si lu mu nekkoon dynamique bu mu tegale woon fu mu tolloon ci làmb donte mbay guy gi moo ko mujjee daan champion la ku ne naan armée moment yi doo ko jàngal. waaw sant yàlla rek parce que yaakaar naa moom oto bi nekk sa ginnaaw mënoo koo klaxonné oto bi sa kanam rek ngay klaxonné circulation lu mu rëy mënoo klaxonné oto bi nekk sa ginnaaw bi sa kanam rek ngay klaxonné kon am na lu tax mais yàlla baax na waaw yàlla baax na man daal en tout cas yittewoo naa ku ma ñaanal ñi ma bëgg ñëpp nañ ma ñaanal rek yàlla génne ma ci lii ak jàmm te am naa ci yaakaar bu baax a baax parce que lii maye ndam lépp maa ngi ci waaw di digal daal li ma minimiser dafa ëpp dégg naa benn séance la may defal dégg naa 100 000 lay def man moom wax dëgg yàlla damaa saraxe bay bëgg a dee. nee dem jënd nee moom day xëy seeg kafeem jaay kafeem gi ba ngoon mu defal la dem en école ba defal ay quelques séances ñëwaat toog. man de gis nga bu ma suba ba léegi maa ngi nelaw bu ma jógee matinal ba léegi maa ngi nelaw te wax dëgg yàlla buñ paree émission bi nii maa ngi waat entraînement awma benn temps sama temps yëpp dama ko raye pour entraîner moom jaral na ma 3 ba 4 séances ngir bëgg koo daan rek. mais sarax ngeen saraxe boobu yaa ngi saraxe. maa ngi saraxe nii boo ma génnee loon sarax ma génnee ko. waaw kon lab ji toll na foofu. toll na ma foofu de. waaw est-ce que romb ma foofu sax. damay war a am ndam de. incha allahu rabbi. kon looy promettre ñi nga xam ne ñooy bàyyi xel armée ak supporter armée yi njëkk ñi nga xam ne armée comme ni nga koy waxee armée yeen yëpp loolu leen di promettre. waaw ñu xam ni mbër mi mu ngi ci li ko war te ñoom tamit maa ngi gis gestes yi ñuy def bu baax a baax ñu ngi ci lii leen war waaw ñu xam ne làmb ju mag leen jëm képp ku ñu mën a teg loxo rek nañu jàppale te yàlla tax ñu mën a am luñ jënd ay billets may ko suñ tout tànk yi nga xam ne dañuy béggee di ñu supporter ndax man mbooloo topp sama ginnaaw te tey làmb ni muy doxee nii ni ma doon mën di def mënatuma ko bu dëgg rek neexee comme jël sa kase jëndee ko ay ticket pour jàppale ko sa yenn booy néew doole yi buñ ma tegul loxo rek day metti waaw làmb ji dama ko waaj bu baax a baax waaj bu baax a baax su may mag su may xarit su may dëkkandoo su may rakk su may jarbaat ñëpp accompagné ma si waaw kenn seetaanul barki yàlla su may dem entraînement ak li muy sori dañuy entraîné ba côté Tivaouane Peulh mais kenn du fi des ñëppay dem day jaral ñenn ñi sax ñu jël tata dem ñii moto yi ñëpp man affaire boobu daf maa touché sax billaahi te damay kii fii fu ma mën di dem ñu ngi sama ginnaaw entraînement yi dañuy assister am na ñoo xam sax damay yaakaar bu làmb jeex ñu continuer nekk mbër
waaw ay ñoom Ahmed Dem ak ñoom Maliw ak consort googu ay ñoom tuubeeg gaayooyu waaw mafia boobu moom ñoom daam bandi waaw gaayooyu kuluxum ñoom maa leen di sant nag ndax ñu ngi may gën a yokk courage ñoom Albouri xam nga gaay yëpp rek ñoom Mamadi xam nga sam boo yooyu ñëpp joo xam nga ay ñoom Cheikh Dieng ñoom Is waaw bu ma limee mën naa juum ñëpp rek ñëpp booy koñ bi yëpp waaw man niñ bëggee làmb ji daf maa yéem sax waaw daf maa yéem trop. mais ngay bëri si bis boo xamante ne nii muy bis boo xamante ne nii yàlla histoire la ci làmb ñu koy enregistré si li nga xam ne mooy date archive làmb yaakaar naa ni gëlaa la boo xam ne Albourakh indi ko ginnaaw bu mu jógee ci la 5 Ama Baldé Gris Bordeaux war ci bëre Ada Fass Gouye Gui bul laal ak Gakou 2 ndigal armée Liss Ndiago ak ki nga xam ne mooy Zos xam nga waa booy jine trabaxa combat yooyu yëpp ñu indi ko nga war a bis boobu noonu genre bis yooyu lan la def ci mbër. waaw bis moom man yaakaar naa ni mënatuma dépassé man bëri naa ba bëri bisu jouru combat royal Modou Lo ak Bombardier bi ñuy bëre man maa bëre spécial bi Modou Lo ak Bombardier bi ñuy bëre combat royal man maa bëre combat spécial bi kon bëre bis bu mag moom yàgg naa koo def mais lenn rek moo ci xaw a metti mooy ñun ay supporters yu xaw a néew doole la ñu yore te suñu kase yeggut ci lenn li comme li ma la wax léegi métti bi mooy tey ticket yi du yomb ndax foofu doo fa xaar ticket 1500 wala 2000 waaw ticket yi bu 5000 wala 4000 wala jëm kaw noonu lay demee yi gën a yomb 4000 jëm kaw léegi bu nekkee da yàlla da laa dénk ay supporters yu nga xam ne yow daanaka seen loxo jotul seen ginnaaw ñii ay élèves lañ ñii ay ndongo daara lañ ñii xama rek dañuy jàng métier mënaguñ boo amul loo leen dimbalee rek yow après loolu da lay xaw a noyé te bëgguma man amul Ama Baldé mooy bëre amul Gris Bordeaux mooy bëre amul keneen man sama combat moo ma ñor sama combat laay concentré wu su ma bëree lu ma yàlla may mooy ñibbisi ak sumay mbokk waaw ci jàmm ak salaam jàmm laa woote moo ma tax a jóg moom laay appliqué. kon nag jàpp naa ni kon am nga loo xamante ne nii sa dernier loo war a wax li nga xam ne mooy supporter yi war a ñëw ci arène nationale bi da comme ni nga ko waxee jàmm nga woote jàmm nga ñëw kon loolu la ñuy promettre le 30 juin sa digganteeg ndigal pour ñoom ñi nga xam ne ñu ngi am xel ñaar ci di. non avant supporter yi il faut ma woo ñi nga xam ne tey bu bis bi taaroo ñoom ñoo ko mën a taaral waaw ku ci mel ni Ifra bu yëmbal Ifra bu Aynu Maadi maa ngi koy woowaat bu baax a baax waaw di woo suma nit yi ma lay wax di woo Mété bu police yu yëmbal suma grand la ma koy woo ci combat bi bu baax a baax moom xam na ni sax combat bi combat am la déjà di woo suma copain Moussa Douanier depuis Mbour waaw moom démb rek ñu ngi déggante waaw te tamit am na yéene jàpp ci bolo gi waaw ma koy sant bu baax ci loolu yàlla na loolu jàppandi di woo suma copain Paul copain général laay wax sax waaw suñu copain ñun ñëpp moom tamit Paul Douanier ma koy woo ci combat bi di woo suma mag suma xarit Talla Diop ma koy woo ci combat bi bu baax a baax di woo Modou Kane di woo waaw suma grand Mamadou Diène maa ngi koy woo ci ticket yi bu baax a baax di woo aussi ñi nga xam ni dañuy jàppale armée te yàlla tax képp kuy jàppale armée xel day fattu waaw ñu teg ma loxo waaw di woowaat suma grand Youssoufa Ndiaye depuis Italie maa ngi koy woowaat ci combat bi bu baax a baax xam nga ñu xam ni combat bi seen combat la lenn rek moo fi des nañ ma jàppale rek ma am ay ticket am kaar yu mat dem bëre daan ñibbisi incha allahu rabbi amul leneen lu may xalaat waaw di am koo xam dama koy sant bu baax a baax mun naa ni yaay la mag la xarit la soppe la lépp la taxaw na taxawaay yooyu yëpp waaw gis naa bu baax a baax yéene yi muy def ak acte yi muy def ci armée ma koy ñaanal yàlla na ko yàlla fay waaw moom bu déggee dina xam moom. waaw ginnaaw moo jógee ci loolu di sant sama gaay yëpp ku ci mel ni suma grand Mamadou Diène depuis États-Unis waaw day jàpp ci combat armée bu baax a baax maa ngi koy woo ci làmb ji di woo suma grand Mété bu police yu yëmbal maa ngi koy woo
chef taal bu police u Thierno Ndiaye maa ngi koy woo ci làmb ji di woo suma xarit Moussa Douanier depuis Mbour waaw moom mu am na yéene bu rafet a rafet bëgg a jàpp ci bolo gi dem ci guddi rek ñu ngi déggante di woo aussi Paul copain général suma copain waaw ñu ngi koy woo Paul Douanier maa ngi koy woo ci làmb ji xam nga di woo ñëpp ñuy jàppale armée rawatina Modou Kane maa ngi koy woowaat bu baax a baax ci sama làmb ji aussi Ifra borom yëmbal encore une fois maa ngi lay waat ci làmb ji waaw di woo képp kuy jàppale armée rek suma grand taala maa ngi koy woo moom la ma bëgg mu jàppaat ci camion yi ren comme ni ma ko waxee rek camion yi laa bëgg a yóbbuwaat waaw suma grand taala moom moo sa gérer loolu maa ngi koy bàyyi ci loxoom xam nga di woo képp ku nga xam ne day jàppale armée ñoom grand Modou Gueye xam nga mafia bi waa àjjana maa ngi leen di woo ñëpp ku luxum su ma limee rek juum waaw teg naa ko ci loxo Modou Gueye waa dofu Bambey maa ngi woo ñëpp waa Arekar waa Télé bu xonk ñoom Talla Diagne dawalkatu moto yi xam nga di woo dawalkatu sareet yi di woo aussi waa 205 loolu maa ngi koy teg ci loxo Baara suma rak waaw maa ngi woo gaa yëpp mafia bi yëpp na gaa yi génn xam ni doomu yëmbala xewle waaw ñu ñëw jàpp si teg ci loxo ñu dem bëri ji daan ci kàttanu yàlla ak mbaaxam di woo sama mafia yi nekk ci secteur bi fii bàyyiwuma kenn suma copain Daouda Gueye Diémé l'international maa ngi koy woo ci làmb ji di woo képp ku nga xam ne tey day jàppale armée ku mel ni Théodore depuis États-Unis suma rak suma seex suma xarit maa ngi koy woo ci làmb ji xam nga di woo ñëpp daal ñëpp xel day fattu xam nga di ñaanal jiili bisu tayam bi muy programme bi muy def waaw samedi yàlla na ko ci yàlla jàppale mu bëgg koo def nee na pour jàppale armée di def soirée bu mag fii ne lépp lu fi génnee ci recette da koy jàppale armée pour ticket yi ak kaar yi di ci woo ñëpp xam nga loolu ma koy rafetlu bu baax a baax di woo mafia yi xam nga comme ni ma ko waxee sama boy yi may àndal entraînement ñëpp Ahmed Dem gisaguma la ci combat bi Espagne nga jóge bërki dem bëgg a ñëw bëgg a ànd ak ñun te dafa ko dara ci combat bi ñëwal Ahmed Dem lan la war a gérer Amady waaw na jéem a jàpp ci ticket yi waaw suma grand Youssoufa Ndiaye waaw moom na ñëwaat ku mel ni Malick Kade moom voyage yi yëpp waaw da ci participer waaw daanaka bu ma kiyee mu jàpp ci gasoil bu baax a baax Malick Kade maa ngi lay woo nag ci billet kaar yi waaw suma jarbaat suma xarit Malick Kade maa ngi lay woo bu baax a baax ci kii bi Cheikh Kanté maa ngi koy woo ci làmb ji Cheikh Kanté maa ngi koy woo ci làmb ji di woo tamit Wele l'international waaw moom damaa bëgg mu jàpp comme ni ko Kobar waxee rek mu jàppee bolok laat mafia boobu yëpp maa ngi leen di woo gars yi ñëw jàpp ci làmb ji jàpp ci bi lenn du lenn nag comme ni ma ko waxee rek ticket yi seer na booy amuñ njëgu ticket ñu jàpp ci ñu nga xam suñ ko jëndee ticket yi dinañ ko mën a jaay bu yomb wala ñu mayee ko loolu kase la kuy jàppale armée jàppalee ko loolu ma gestu gis public bi sama ginnaaw bëreeg ndigal daan ko ci amul ay werante waaw lépp pare naa pour lépp waaw gars yi nañ génn jàpp ci làmb ji ñu dem le 30 bi yàlla suturaal ñu di ñaanal suma papa suma xalifa Serigne Cheikh Kounta Ndiaye yàlla wéral ko yàggal taxawaayam ci kaw suuf ak waa mbëri yëpp juróom-ñaari tundu mbëri yëpp maa ngi leen di woo ci làmb ji xam nga di woo suma mag yi fa nekk yëpp waaw di sant ñëpp képp kuy téyel kurus armée maa ngi lay sant di wax ni ñaani yegg si na maa ngi koy yëg bu baax a baax yàlla nañu yàlla suturaal may ñu ndam ci bis bii ñu jëm waaw di sant nag Baye Ndiaye bu baax a baax waaw nit ku honnête nit ku dëggu waaw bi ñu xamante yàggul combat bi lañ xamante mais franchement nit ku dëggu la lépp lu mu waxanteeg ñun def na ko di ko ñaanal yàlla jàmm lépp lu mu sumb yàlla na ko yeggale waaw li mu yanu nii yàlla na oyof toll ci kawam moom ak fameem magam Aziz xam nga Aziz musuma ko xam musuma ko dégg mais dégg naa nag day jàppale ndigal de Aziz te bëre naag mbay guy gi mu jàppale ko bu baax a baax Aziz est-ce que dooma ko woowal Aziz bëgg naa ko ma jàppale ci ticket yi loolu est-ce que mën naa nekk moom ñoom ñu tëgg moom mu jàppale ma Aziz boo jàppalee sa frère mu jël de bëgg naa ko ma jàppale ci ticket yi de te dégg naa lu baax rek ngay def waaw baax nag du weesu mbaax Aziz Ndiaye maa ngi lay woo ci sama làmb ji
nga jàppale ma si ticket yi ndax ndigal dañu ma woon dama lay paas Aziz mu lay jàppale waxoon na ma loolu te Aziz nag gisaguma ko Aziz woo naa la sama làmb ji de te dinaa ko jaar ci Baye Ndiaye dinaa wax Baye sama message bii dinaa ko yeggale Baye mujj yeggalal ma ko Aziz Ndiaye waaw na ma jàppale ci ticket yi wala ci kaar yi waaw loolu rek laa bëgg ku may jàppale na ma jàppale ticket ak kaar bëgguma Ama Baldé yóbbul ma dara wala keneen ak keneen waaw di woo doomu yëmbal yëpp képp ku sanw yëmbal di daw sa yaram rek maa ngi lay woo ndax man fii laa juddoo Matindike yëmbal bii laa juddoo fii lañ ma ngénte kër gi nga ma fekk waaw man aw ma lu dul fii di ñaanal ñëpp jaamu di ko ñaanal suñ bopp di woo nag su ma nawle mbër yi nekk ci secteur bi yëpp waaw ku ci mel ni Bouba moo mujjee bëree Diop 2 xam nga Bulldozer ñoom général Malika Boy Malika xam nga sama waa écurie nag moom woowu ma kenn ndax ñoom seen bis la ñi nga xam ne tey bokkuñu écurie waa yëmbal ñoom Garga xam nga Baye Njagaak ñëpp képp kuy takk sër maa ngi lay woo nga gunge si ma sama làmb ji waaw maa ngi woo ñëpp bu kenn am xaar ma yàlla wala intermédiaire wala fii ngay taxaw yéen ñëpp ñëw leen man maa leen woo waaw di woo mafia 100% yëmbal bi suma grand John Sina laa ko teg ci loxoom ak prési maa ngi jégalu mais dinaa ñëw kër ga bu soobee yàlla wala mu wala Moussa Guissé sax sama làmb da ci doon jàpp mais bii ba léegi comme ni ma la wax rek monsieur le député bëgg naa mu jàpp ci làmb ji dinañ fa dem xat na waaye ñoom ñëpp dinañ leen fëgg bu soobee yàlla waaw di woo tamit grand Ndiasse bu mairie Ndiasse sax sama làmb da ciy jàpp waaw maa ngi koy woo te làmb ji waxoon naa ko depuis bi mu taxawee Ndiasse armée dina la fëgg si nga jàpp ci ticket yi waaw képp ku may jàppale na ma jàppale ticket yi mën a yomb làmb ju mag laa jëm làmb ji ticket yi day seer te sama tout tànk yi amuñu ticket 5000 wala 4000 gars yi nañ ma jàppale ma am ay ticket waaw wala ay kaar yu doy di sant ñëpp di gërëm ñëpp di leen ñaanal yéen tamit jàmm waaw vraiment liggéey bi metti na yéen a ngi daw guddeeg bëccëg yàlla na leen yàlla defal jàmm ci barke Seydina Mouhamed. jërëjëf kooku mooy armée bu benn baraak yaakaar naa ne woo na armée yëpp njow jëpp bis bu am solo lay jëm muy le 30 juin diggante Ama Baldé Gris Bordeaux ak combat yi nga xamante ni moom lañ ci toftal waaye diggante moo ngi digal kenn du ko lijjanti fecc arène nationale 30 juin ci loolu ñu ànd ceeg Albourakh Events yaakaar naa ni loolu histoire la ci làmb waaye làmb dina amaat beneen xaru kanam kon jërëjëf Baye Ndiaye jërëjëf PDG Abdou Aziz Aly Ndiaye kon jaajëf ñu joxante dig daje beneen jotaay làmb jërëjëf. góor day am doole. rasul bio ginnaaw bi mu leen yembaloon doole góor moo jëli nag naaru góor indi teg naaru góor mooy seen produit kattan 100% bi nu moo ñaale ak cette plante naturelle si biir kër gi bul amati benn njàqare naaru góor mooy sa partenaire bi gën a wóor da ngay mën da ngay yàgg efficacité 100% am endurance am appétit si kaw lal bi da la koy defal livraison à domicile en toute discrétion si surtout naaru góor di sa partenaire bi lay jox confiance saa su nekk. góor day am doole. no fate no baja jakor